salaamaaleykum gars yi nii naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Sénégal Égypte muy match bi nga xam ne ñoo ngi koy xaar te ci suba bu juróomi waxtu jotee ci ngoon ki nga xamante ne mooy sélectionneur bi daal dinay xam ne jamono yi pare nañu daal dinay confirmer sax li nga xamante ne moom la kii di xibaar doon biral ni ki démb wala barki démb ci ne Abdou Diallo du bokk ci match bi loolu moom daal dina koy confirmer moom kii di Aliou Cissé. naka noonu tam wax na ne ni ki suba match la boo xamante ni wala bés la boo xam ne bésu talaatay ndeer la moom Aliou Cissé loolu la wax ne na talaatay ndeer moo ñuy xaar suba kon loolu li muy wane mooy match boobu Sénégal di war a am seen diggante ak Égypte yu du yomb benn yoon. lenn rek la ñuy ñaan moom sélectionneur bi mu fexe ba wàññi li nga xamante ni mooy récupérateurs yi muy milieu récupérateurs yi au moins mu indil ñu benn milieu offensif voilà indi ki nga xamante ni mooy sax Pape Matar Sarr wala Pape Gueye voilà moo xam nag kan mooy toog moo xam Cheikhou Kouyaté la wala Gana Gueye wala Nampalys Mendy moo xam kan mooy xaar mais nañu fexe ba indil ñu ki nga xamante ni mooy Pape Gueye wala Pape Matar Sarr ci li nga xamante ni mooy digg bi ndax kat li nga xamante ni mooy ballon yi war a mën a dem ci attaque bi ndax ñu bëri nag jamono yi waxtaan yi bëri na ñeneen ñu ngi naan ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng moo war a départ ñeneen ñi ne Famara Diédhiou te gis nañu ne Famara Diédhiou keroog match la woon boo xamante ni xëy na difficile woon na ci moom waaye Bamba Dieng bi mu ñëwee moom it yombul ci moom ndax li nga xamante ni naar yi mayuñu ko woon Famara Diédhiou bi Bamba Dieng ñëwee moom it mayuñu ko Famara Diédhiou ku ne xam ne ne attaquant la bu baax boo am doole bu ballon yi àggee ci moom mu day dugal mais keroog ku ne xam ne ne moom amuloon ay ballon yoo xam ne waroon na ko mën a dugal kon moom bu dee titulaire na ni ki suba it garaawul voilà amaan na bu dee bal yi àgg na ci moom dina taal li nga xamante ne mooy kër gi bu dee Bamba Dieng yi naka noonu na ballon yi dem te loolu pour loolu am man milieu bi moom a gën a concerné mooy kii di Aliou Cissé na titulaire loo ki nga xamante ni mooy Pape Gueye wala Pape Matar Sarr ndax li nga xamante ni mooy ballon yi war a mën a dem ci attaque bi ndax yéen a ngi seetlu ci CAN bi kat match yi nga xamante ni Pape Gueye joué na ko toujours bu duggee ballon yi day faral di dem ci attaquant bi voilà occasion yi day bari waaye nag bu fekkente ne nekk fa toujours dañuy toll fële di sànni rek di centré gars yi di mbëkk muy génn wala bokk ñuy dégg maam dóor ballon yi ñu koy contrer loolu nag bu fekkente ne xam nañ ne kii di Pape Gueye titulaire na ballon yi dina dem fa mu war a dem wala kii di Pape Matar Sarr waaye xam nañ ne Pape Matar Sarr xëy na kii di Cissé wóolu ko torop comme ni ñu ko doon faral di waxee ndax li nga xamante ne mooy temps de jeu moom ni mu limité jamono bi diggante daaw ak ren ëpp na ndax kii di Pape Matar Sarr mën nañu wax ni CAN bi daanaka joué wul tuuti la joué voilà avant CAN bi te match yu ñu doon joué ci éliminatoire bi toujours bu ñëwee day toog ba loolu la nekk na loo xam ne jaaxal nañu trop ak lu mën a xew daal ne titulaire loo kenn ci ki nga xamante ni mooy Pape Gueye wala Pape Matar Sarr latéral bi bu fekkente ne kii di Bouna Sarr mooy ñëw xëy na dina tane ak keroog ndax keroog moom défensivement Bouna Sarr dafa desoon waaye rek Sabaly moom ñu bari namm nañu ko man mii bu ma sañoon kii di Sabaly day titulaire ku ne nag am na droit joxe sa gis-gis ci li nga xamante ne mooy commentaire yi waaye bu fekkonte wane kii di Aliou Cissé mun na ma dégg dama ko naan na titulaire loo Sabaly Pape Gueye ak ki nga xamante ni mooy Famara Diédhiou voilà maanaam ñaari changement képp dina baax ak Pape Abou Cissé bi nga xamante ni mooy ñëw place kii di Abdou Diallo bu dee Pape Gueye mënul ñëw na Pape Matar Sarr ñëw na ballon yi dem ci attaquant yi loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu soxla nee na nag suba talaatay ndeer mooy ñuy xaar muy match bu métti boo xamante ni am na nu muy demee Sénégal mën na teel a toog ci premier mi-temps ndax bu fekkente ne am na nu ñu duggee ci match bi ba naar yi song ñu njëkk ñu dugal foofu moom dañuy xam ne rek jeex na Sénégal dootul mën a jàll ndax naari moom bu ñu la xasee jiitu pour nga dab leen beneen problème la te Sénégal joué na ak Égypte ñaari 90 minutes yu tegaloo te mënul ubbi li nga xamante ni mooy caaxi ci li nga xamante ni lu yées ñaari weer Sénégal joué na ak Égypte ñaari yoon ci ñaari 90 minutes Sénégal mënul dugal benn bal ci camp Égypte loolu nag nekk na loo xam ne doy na waar suba dafa war a jeex ndax kat match la boo xam ne dóor képp mooy ñu ciy génnee amul calcul amul leneen nu ñu mën a def bu dóor rek nañu ko def ñaata la ñuy dóor la ñuy xool voilà. gaynde yi tey ji entraîné nañu ci li nga xamante ne mooy stade ba comme ni ngeen ko gisee noonu image yaa ngi noonu voilà muy stade bu rafet bii nga xamante ne moo war a dalal jongante gi ñu ci xaaru toll ci juróom fukki junne ci ay nit la ñuy xaar ci stade boobu voilà léegi nag lenn mooy loo xamante ne xëy na war nañu ko mën a jàllale comme message na ñëpp dégg nga maam fair play nañu nekk ay sportif la ñu daloon ci stade Léopold Sédar Senghor bi ñu Côte d'Ivoire di toroxal bu mu ñu dal ndax kat suba lu ne mën na xew donte ne wóolu nañu suñu gaynde yi xam ne bëgg nañu éliminer ñi nga xamante ñoo di Égypte waaye bu dee leneen xew na it na gars yi nekk li nga xamante mooy ay sportif bañ fa nekk di yàq stade bi comme nañu defoon fële ci stade Léopold loolu moom ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp bu dee Sénégal Égypte daf ko dóor na ku nekk wàcc ndànk ñibbi ndax sport moo ni demee voilà amuñu dara lu ñuy naqadira ndax lépp neex na ba noppi gagné nañu li nga xamante ne mooy CAN bi xanaa mondial bi dafa nekk loo xamante ni jekkut ñu koy joué te Sénégal bokkul ci même bu fekkente ne Sénégal demul sax war nañu ko mën a fomm bay jëmmi jamono voilà waaye nag bu dee leneen xew na it dañ leen di bàyyiloo xel rek ngeen wàcc ndànk sportivement dal di ñibbi nekk
nekk ay sportif te bañ a indi li nga xamante ni mooy ay yàq-yàq ci stade bi comme ni ñu ko gisee woon ci ay at yee ñu weesu. ñuy ñaan Sénégal dégg nga maam gagné ñi nga xam ne ñoo di Égypte 3-0 ndax benn ak ñaar doyul dañ leen dóor 3-0 premier mi-temps su ko defee ñu daal di jàll. li nga xamante ni nag mooy match yi war a xew ni ki suba ci fii di Afrique ñu daal di complété li nga xamante ni mooy barrage yi. niki suba la ñuy xam yan 5 équipes ñooy représenté Afrique ci mondial bi match yi nii lay demee Sénégal mooy njëkk a joué bu 17h jotee seen diggante ak Égypte maanaam juróomi waxtu bu ñu julee tàkkusaan rek ci la jogante gi di door. beneen bi war a dox diggante Nigéria ak Ghana te ñu bëri jàpp ne sax boobu mooy ñaareelu jongante bi gën a metti ci li nga xamante ne mooy suba ci match yi war a am niki suba Nigéria Égypte aller ba 0-0 la woon retour bi mooy niki suba Nigéria contre Ghana ngeen jégal ma Nigéria contre Ghana. et 18h la ñu koy joué Algérie Cameroun Algérie xam ngeen ne dafa dégg nga fekk woon Cameroun daal di koy lonk partie bi moom moo koy dalal ni ki suba bu 20h30 jotee Maroc Congo moom 1-1 la woon retour bi ni ki suba lay doon bu 20h30 jotee Tunisie Mali moom itam retour bi noonu lay demee bu 20h30 jotee lii mooy jogante yi nga xamante ni moo des ci barrage yi suba la ñuy xam yan 5 équipes ñooy représenté Afrique ci mondial ba bu dee ci Europe nag match yi bari nañu am na ay match amical am na ki yeneen waaye match yi ñu gën a ñor mooy ñaari match yi nga xamante ni ñaar ñi ciy génn ñooy war a dégg nga maam complété équipe yi war a dem fële ca mondial bi ci diwaanu Europe Portugal Macédoine Pologne ak Suède mooy ñaari dégg nga maam match yi nga xam ne moo gën a fees ni ki suba foofu la ci Europe pour Cristiano Ronaldo nag nee na coupe du monde sans Portugal mënul nekk ñu xaar Macédoine gi nga xamante ni moo éliminé dégg nga maam ñii di Italie ndax dina mën a éliminé ñii di waa Portugal ni ki suba lay doon bu 18h45 jotee Pologne war a jouer contre Suède moom itam bu 18h45 jotee. ci tënk rek li nga xamante ni mooy Ligue 1 sénégalaise muy championnat bi match yi nga xamante ni amoon na ci weekend bi dañu ciy ñëw rek ci gàttal ci tënk jàmbaar moom Teungueth FC daf ko fekk dal di koy dóor 2-1 Génération Foot dal di dóor Seneps 3-1 Casa Sport moom itam mu dal di dalal Mbour Petite Côte dóor ko 3-1 Linguère AS Jaraaf 1-1 US Gorée nag moom ñi nga xamante ñoo di Njàmbur ñoo leen fekk dóor leen 1-0 AS Douane dafa dalal Guédiawaye football club dóor ko 1-0 AS Pikine Dakar Sacré-Cœur moo ko fekkee dal di koy dóor 2-0 bu ñu xoolee tableau championnat bi jamono Génération Foot ak Casa Sport ñoo nekk ci bopp classement ba Génération Foot ak Casa Sport ku nekk ci ñoom am lu toll ci 29 points waaye Génération Foot moo ko raw ak goal différence tax ñoom am nañ plus 12 Casa Sport am plus 9 Guédiawaye football club moo nekk ci troisième bi am lu toll ci 23 points bu ñu xoolee ci suufu table bi nag ci suufa suuf Mbour Petite Côte moo fa nekk ak AS Ndiambour voilà AS Ndiambour ñoom jamono yi bu fekkonte ne championnat bi jeex na Ndiambour moom day wàcc ci deuxième division bi bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy classement bi tax bi fii ci championnat bi Buli Junior Samb ba tey mooy wéy di nekk ci bopp classement bi ak 9 buts voilà ki nga xamante ne mooy Ngagne Fall mooy ci topp ak 7 buts Alassane Diallo mooy ci topp am lu toll ci 6 buts ki nga xamante ni mooy Raymond Jéeme Ndour am lu toll ci 5 buts ca bitim réew ki nga xamante ni nag mooy Soumano Samb wala Samb Soumano bi nga xamante ni joueur la bu AS dégg nga maam Lorient foofu la ca France moom nag dafa daal di marqué waat yeneen i bal xam nga moom joueur la boo xamante ni xale bu ndaw la de waaye day marqué rek ay bal xam ngeen ne am na lu toll ci dégg nga maam 16 buts ci li nga xamante mooy match yi mu joué yëpp bi saison bi tàmbalee ak léegi moom nag mu daal di amal ni ki doublé ni ki démb maanaam ñaari bal la dugal waaye nag ci équipe réserve bi la woon ci li nga xamante ne mooy national 2 foofu la ca France ndax kat moom ba léegi mu ngi joué ak réserve bi xale la waaye léegi-léegi ñu woo ko ci li nga xamante mooy équipe première bi trois titularisation yi mu am moom kii di Soumano Samb am na lu toll ci 3 bi ak équipe première bu AS Lorient kon nag jamono yi bu ñuy dugal boolee li mu dugal ci ay but yëpp ci équipe première bi ak équipe réserve bi dina toll ci 16 buts moom kii di Soumano Samb Real Madrid dañoo bëgg dégg nga maam signé ki nga xamante ni mooy latéral gauche Arsenal bii nga xamante ni mooy dégg nga maam Kieran Tierney moom kayiti xibaar dañoo bëral ne 50 millions d'euros wala 50 millions de livres sterling Real Madrid pare na ko teg ci taabal ji ngir war ko mën a signé yóbbu ko foofu la ca Espagne. Olympique Lyon ñoom dañoo bëggaat ki nga xamante ne mooy Memphis Depay bi nga xam ne jamono yi mën nañu wax ne place am moom ca Barça ñàkk na ko ndax bi mu fa demee moo doon stade bi waaye léegi nii mën nañu wax ne par deuxième mi-temps lay faral di ñëw ci match yi nga xamante ne moo gën a am solo voilà ñii di Lyon nag dañu ko bëgg ndax ñoom it dañoo xaw a am jafe-jafe ni këren yi kii di xibaare béral nañu ne ubbiwaat nañu seen i buntu te bëgg nañu signé waat ki nga xamante ni mooy kii di Memphis Depay bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. Barcelone kay di xibaar dañoo bëral ne jamono yi dañuy ñaan ñi nga xamante ni ñoo di seen joueurs yi ñu daal di wàññiwaat seen salaire Piqué Busquets ak kii di Jordi Alba xam nga ñoom ñëpp wàññi woon nañu seen salaire ci ay jamono de waaye dañoo bëgg ñu wàññiwaat li nga xamante ne mooy seen salaire ndax kat dañoo bëgg li nga xamante ne mooy xaalis bu ñu signé kii di Lewandowski wala Erling Haaland te ngir loolu am fokk am joueurs yoo xam ne dinañu wàññi seen salaire lii nag wàññiwaat lay doon ndax kat Piqué Busquets ak Alba yëpp ba saison bi di tàmbali dégg nga maam daggoon nañu seen salaire kon fii mu ne nii liñ leen di laajaat mooy ñu wàññiwaat seen salaire beneen yoon su ko defee
ñu mën a signé kii di Lewandowski wala Erling Haaland buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Paris Saint-Germain ñoom nag kayiti xibaar yi dañoo beneen jamono yi Romelu Lukaku la ñu bëgg a signé gannaaw bi nga xamante ne kii di Kylian Mbappé mu ngi ci yoonu dem dañoo bëgg beneen dégg nga maam number 9 numéro 9 boo xamante ne bu yees la moom lañ bëgg indi foofule te kayiti xibaar lu ñu biral mooy kii di Romelu Lukaku bokk na ci ñi nga xam ne jamono Paris Saint-Germain teg nañu leen bëgg leen yóbbu foofule ca Parc des Princes. Tchouaméni bi nga xamante ne fan yi moom dafa bëri lool ci kayiti xibaar yi te ni ki démb ak fan yi yëpp kayiti xibaar doon biral ne Real Madrid dañu ko bëgg signé te sax amoon kayiti xibaar bu biriloon ay jamono yee ci gannaaw te ne accord dafa amoon seen diggante te kii di agent bi nag weddi woon ko ni ki démb tey ji kayiti xibaar li mu biral mooy Chelsea Football Club bi ñu déggee ne Real Madrid dégg nga maam ak joueur bi amaguñu dégg nga maam total agreement maanaam accord total amagul seen diggante Chelsea Football Club ba tax lu na ci mbir mi ngir moom it tenter chance am ngir war a mën a signé kii di Tchouaméni dal di koy yóbbu foofu la ca Angleterre. Salaamaaleykum gars yi